Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yay. Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène, et son label Al Bourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise, ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na coow li bëri na combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025 arène nationale. ginnaaw loolu Caatu Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu Lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Ploum. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Senaffiche.com ak Wido TV ñoo koy wone 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal 11,99 € bu dee diaspora bi. code bokk yi Al Bourakh Events avant-dernière journée de la saison muy le 19 juillet 2025 Ada Fass Liss Ndiago ndaw lu rëy ndaw lu nar a neex. Espoir lamta nda xujandur fande njor xana ngarit bapat maka ngoyta. ñu ngi noonu gars yi suivre Al Bourakh TV ñu ngi leen di bëggeewaat bu baax a baax ñu ngi fii si Grand Théâtre di waajal face to face bu rëy diggante Liss Ndiago ak Ada Fass ñu ngi toog ak Niakharañ Lo gars yi dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyoog yéen ñuy suivre Al Bourakh TV ñaa ñu ngi lay siyaar. salaamaaleykum maa ngi lay siyaar di siyaar mbokku internet yi waa Al Bourakh TV waa Al Bourakh Events ak Al Bourakh automobile di siyaar mes amis mes amis de Srap ak képp kuy Faramareen di siyaar képp kuy soppee Liss Ndiago di siyaar tamit adversaire am Ada Fass di ko ñaanal wér gu yaram ak tan ba mu egsi ci làmb ji sama mbër mi ñaan ko Liss Ndiago jàpp ko duma ko jël bu seet wecc incha allahu rabbi. naka nga gisee instant bi préparation bi ñuy waajal fii. waaw tey ñu ngi ci dernier réglage yi gis nga tey Baye Ndiaye li mu innové ci làmb ji yóbbu na ko ci yeneen salle ak yeneen payage indi yeneen level gis nga tey écran yi boo xoolee sonorisation bi mu teg tey scène 100% boo xam ne live moo war am suba booy Madiaga war ko joué dem suba incha allah rabi lépp di xewee ci André sur le snapper des méga événements Niakharañ Lo di remercier Baye Ndiaye di ko ñaanal réussite totale yàlla na ko tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim jeexale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin amiin ñaa daa mel da nga am mbër si combat yi ñu jëm de. non dama am suma mbër boo xam ne daf maa dénk boobu ñu naan ko Liss Ndiago suma mbër la ma koy jàppale mu ñëw ba sama kër li may xam ci mbër bëri na trop waaye benn mbër amul fitu ñëw lekk ndoog man sama kër wala ndogonoog man sama kër malgré bokkuñu sax diine mais ñëw na ba sama kër weeru koor ndogonoog man dénk ma boobam ñu ànd voyage na te sama sëriñ Morange Ibrahima mu bàyyi ñes nee na nit boo laa nga xam jikkoom la ngeen ànd voyage ñu ànd voyage dem Espagne ñu bokk benn hôtel bu ñu fanaan mu ñëw dénk ma boppam ma jàppale ko ci làmb ji moo suma nit ñu ma xam ku ci mel ni Malick Naar Sédami Naar Poté yónni ma xaalis bëri ku ci mel ni suma yaay Makotou Konté borom Siké yónni ma xaalis bëri ku ci mel ni suma yaay Yuma Aïssa borom Philadelphia ku ci mel ni ñoom Bibichou borom Philadelphia Seydou Modou Gueye héritage ku ci mel ni Fawzeyni ak ñeneen jàpp nañ ci combat bi dinaa ko dajal na suma nag 2 millions incha allah rabbi liquide dinaa ko jox fii ci kaw dinaa ko génne ci kaw scène bi 1 million yi ci marabu la jëm benn ñaari marabu yi ma engagé laay jox ko ne 500 muy 1 million beneen 1 million yi ma jox ko ma jox ko moom Liss Ndiago muy 2 millions francs CFA plateau bi nombre journaliste yi ci ne dinaa lañ jox ku ne fukki junni yoo passé incha allah rabbi ci kattan suñu borom loolu maa ko def ci combat bi léegi li nga téye nii da nga ko fas yéene jox maaraay 2 millions liquide la laa ko dajaleel 1 million yi ci moom la jëm beneen 1 million bi ci mystique la jëm yeneen journaliste ku mu mën a doon ci plateau bi rek ñoom Modou Bey ku ne di nga am passe fukki junni bu dee suñu papa xaar Dakar Mbaye ñëw na moom 100 000 lay laal moom incha allah rabbi passe bu muy ñibbee kon jàppale bi moom yamul si joxe xaalis joxal ma jox man parié wu ma mbayaaru ma tegu ma moom laay jàppale moom laay jox xaalis te yàlla rek tax nag combat bi du ma fekk damay voyage ak Wally Seck le 15 incha allah rabi damay dem Paris jóge fa dem Birmingham ñu war fa jouer jour combat bi la ñuy jouer Birmingham ak Wally balaa ko Seck su ma jógee dugaat Paris toog ba le 25 le 28 maa ngi New York incha allah rabi ci Bamba Day war a dugg si waat Dakar le 30 incha allah bu ko yàlla mayee ndam ci kattan suñu borom dinaa ko daggal bi avion ngi dem ba Italie comme moom waa kër Insa la yóbbu ko ci jàngu bu mag ba ca Vatican ba laa ko yóbbu Rome incha allah ñu ñaanal ko ci kattan suñu maa ngi ñaanal ci mboolem paroisse yi fi ne jàngu yi nekk ci Sénégal nañ ñaanal seen doom ji ñu naan ko Liss Ndiago yàlla na ko yàlla may ndam maa ngi koy ñaan ci dooley soxna Mariama mu sell mi la maman de Jésus Vierge Marie yàlla na ko yàlla may ndam incha allah rabbi am naa rendez-vous nag ak yenn chrétiens yi nekk fële ci Immaculée Conception ku ci mel ne ñoom Charlemagne jënd naa lu toll téeméeri kurus war ko ñaanal ay chapelet incha allahu rabbi mais kon ni ma la déggee ngay waxee sa relation ak Liss Ndiago nekkul si combat bi la non man Liss Ndiago suma xarit la suma mbër la te yàgg naa
fréquenté nag lamb mais man maa dénkoon sama bopp Modou Lo mais ci histoire lamb mbër moom mooy doo ko dénk boppam mu Liss Ndiago moo tax dinaa ko jàppale dinaa def li ma mën ak li ma mënul sama kéem lay kàttan. tey mu jëm si bis bu rëy muy Ada Fass mais est-ce que xam nga ay qualité Ada Fass. Ada Fass yaa yoon ne nañ moomam Dakar waaye Dakar Cap Manuel la démarré ba jam ñaajo jàmm gën ci Dakar la bokk. waaw Fass ci Dakar la bokk. Fass Mbao ci Dakar la bokk. Pikine ci Jaara la bokk Thiaroye ci Fass la ci Dakar la bokk ñu bëgg moomalee Dakar bokk Fass moom loolu laa mënul nangu. te Ada Fass dañu am condamné maag dafa maa fekk fu muy liggéey muy bokk. menacé ma ne ma di nga ma tax a signé mandat dépôt moo tax ma guerre ak moom lii du affaire de taal lamb ak yooyu dama ko déclaré guerre te suba wallahi bu doon bëreeg Yawou Dial ma jàppale Yawou Dial supporté Yawou Dial. lu waral guerre bi sa diggante ak Ada mais moo ko ñor di rek xam nga ñu def ay nante ay boy town lañ mënoon na rafet quoi mais gannaaw da ko bëgg a saltel maa ko ëpp jot bu dee xaalis maa ko ëpp xaalis bu dee tëdd maa ko ëpp tul bu dee voyage maa ko ëpp lu ma voyage yi jeexal naa 7 passeport fi ma dem am na Ada Fass dem fa kon na ma bëgg mu réglé du buzz ak du yooyu noonu géem la rek nag te lépp tamit jongante rek comme ni ko suñu papa Youssou di waxee foog reere rek quoi du xuloo du xeex dañuy géem nii rek quoi yàlla na ko yàlla defal jàmm mais ndam moom Liss Ndiago laa ko yéene insha allahu rabbi kon combat bi Ada bu yëf yi jeexee tamit Ada bu ko yàlla may ndam tamit Sénégal lay fanaan rek Liss bu ko yàlla may ndam Sénégal lay fanaan mais li may ñaan suñu borom mooy yàlla may Liss Ndiago ndam bu sedd buy insha allahu rabbi mais ni ma la déggee ak ni ngay waxee kon combat bi Ada bëriwul ak Liss kese bëriwul ak Liss kese de non Ada erreur bi mu def ci làmb ji mooy la sama papa Alaaji Papa Dieng waxoon Baye Mañoon ba muy bëreeg Modou Lo ne ko Baye Mañoon mun am adversaire bu mel ni Modou Lo bàyyi wax xel topp ñun pas géwal naan yéen géwal yi Modou Lo ngeen faral Ada fi mu toll nii concentré wu na ci ñaakar lu ba partenaire adversaire am Liss Ndiago. est-ce que Ada dafa concentré wu si ñaar. mais la preuve TikTok bi foo dugg man la ñuy man lañ ci sànni xeer ñoom waa Fass yi. ñoom li ñu war a wax Liss yëpp man lañ koy wax te man bëriwuma man aw ma licence ngembuwuma bëriwuma damay ambiance ci ambiance laa ne. li may def ni lu naturel la du xam ne ma koo forcé. mais tey kon lan ngay woote si làmb ji ñu jëm. li may woote daal mooy non violence ak jàmm ak salaam. waa Fass nañ takku sol lu rafet ñëw ci làmb ji bëri bu leen yàlla may ndam ñu xam ne mooy loolu bu leen yàlla may defet xam ne mooy loolu mel ne yàlla na leen yàlla may defet nag waa jàmm gën tamit nañu solul rafet sañse ñëw xam ni li suñu papa Youssou di wax rek jongante foo agré la xuloowuñu xeexuñu ñoom ñaar ñoo mën a mayante xaalis mais duñu fàtte tamit combat bi 19 ak 20 la waaw combat bi ñaar la classico la 19 ak 20 19 Ada Fass ak Liss Ndiago la 20 muy Siteu ak Balla Gaye 2 ñoom samay frère lañ Balla Gaye suma xarit la Siteu suma frère la Balla dafa war a confirmer ni Siteu maay sa patron Siteu dafa war a confirmer ni man aw ma mag ci làmb ji dama jóge fu sori jóge jàmm gën ñëw pour innover pour wane ni maay patron làmb ji yàlla leen yàlla defal jàmm que le meilleur gagne naka nga gisee taxawaayu ki nga xam ne mooy Baye Ndiaye si làmb ji Baye Ndiaye moom nee naa ko c'est lui le meilleur promoteur de l'histoire de la lutte sénégalaise loolu maa ko génnee te loolu la yàlla dogal moom làmb ji jëlee na ko ci car rapide yóbbu ko ci jet privé aj na libo yi na boo xoolee tey lii am nii xam ne espace boo xam ne vide la woon ñu def ci lii yëpp samp fi lii yëpp tey pour innover pour def ci signature contrat boo xam ne suba mës am ci àdduna yee lii xaalis la lii moyen la du ay pexe mënul lii moyen la yee yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla na ko yàlla suturaal di ñaanal tamit frère am Abdou Aziz Ndiaye borom Zador borom Ibi Zador yàlla bàyyi ko soxnaam yi boole seen jikko boole seen wërsëg mais la njaboot gu barkel ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon fii suba dina yëngu suba fii day yëngu suba incha allah suba fii dana mel ni bala jor jaay nag ba ne gën nga du dem incha allahu rabbi ay ca mi ngi noonu waaw maa ngi koy tëjee di ñaanal suma yaay ñu naan ko Kati Diouf la fille du député maire sénateur boo xam Ndakaaru yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla na ko yàlla sàmm yàlla na ko yàlla aar ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam yàlla na ko yàlla bàyyi ak way juróom bu jigéen bàyyi ko ay sërëm ak i frèram ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam njabootam bi yàlla na yàlla teg loxo yàlla aar leen sàmm leen aar leen jaajëf Albourakh édition 2025 ñaaxarañ loo aka from Paramaren Music King Liss Ndiago mi ngi noonu gars yi suba la face to face bi muy samedi tombé le 12 jaa ngeen jëf safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na coow li bëri na combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025 arène nationale ginnaaw loolu Caatu Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass Mbacké Faye
di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu Lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Ploum. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Senaffiche.com ak Wido TV ñoo koy wone 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal 11,99 € bu dee diaspora bi code bokk yi Albourakh Events avant-dernière journée de la saison muy le 19 juillet 2025 à de Fass. Liss Ndiago ndaw lu rëy ndaw lu nar a neex. espoir a lamta ndax xuja ndur fa ndeyjoor xana ngarit bapat maka ngoyta Baye Ndiaye, promoteur numéro 1 de l'arène et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo fas yéene boucler saison bi dans l'apothéose. Ce sera le 20 juillet 2025 ca Arène Nationale. Le choc tant attendu, le choc de gladiateurs, Balla Gaye 2, le fils de Double Less, l'empereur des arènes. man damay wax di jëf man duma réer ak góor. war a jàkkaarloo ak Siteu yelmin bi borom dëkk bi l'enfant de Diamaguène. biiru boobu. yow ma ne ñoo signé le 20 dañuy confirmer. góor bu dëgër ngay waxal li jëntiwuma la. yeneen combat yéen cee teg moo naka doy waar. cerise sur le gâteau. Doute Sané dina fa jàkkaarloo ak Serigne Ndiaye numéro 2. Quench war fa bëre ak Mbaye Guy. Jacob Baldé moo fay jàkkaarloo ak Thiatou Yoff. Gakou 2 war ci jëflante ak Coly Faye numéro 2. Nandi Fall war a jëflante ak Dame Junior. Cheikh Niang di fa daje ak Parisien. Bodi mooy jàkkaarloo ak Yann Boudis. combat bi nag pay-per-view rek lañ ko war a seetaan. Senaffiche.com wala Wido TV 10 000 francs bu fekkee ni Sénégal nga nekk 19,99 € pour ñu nekk ci diaspora bi. code bokk yi événement war a jeexal saison bi dans l'apothéose. Albourakh Events del seetina ban choc la Balla Gaye 2 doomu Double Less l'empereur des arènes Siteu yalmin bi l'enfant de Diamaguène le duel des gladiateurs. góor jàkkaarloo góor ngay xam. jàkkaarloo yow di wax ak yow. maa mën maa ëpp doole.